wa baada zil maskurati al alaatu ani ala al xasbi yaa xudaatu mu ne wa baada si ginnaaw yi ma jot a tudd nag ci wàlli xam-xam wax nañoo gën ci xam-xam la ci topp ne na al alaatu mooy jumtukaay wa baada zil maskurati ginnaaw yi ñu tudd la ci toppaat ci ñu gën a taamu ci xam-xam nee na al alaatu mooy jumtukaay yi mooy xam-xam yi nga xam ne daf lay tax a xam alquran tax laa xam xadis ndax tafsirul quran boobu mu di la wax du doon loo xam ne da ngay mën a tëb tëb rek daal di koy xam dafa am ay matière ci xam-xam yoo xam ne ñoom ngay jàng ñoo lay dimbali boo ko gisee alquran mën a xam la ci suñu borom subhanahu wa taala di junj boo tiimee xadis tam mën a xam lan la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam jublu fànn yi ngay jàng nag ngir mu jàpp na la loolu yenn yooyu ñoo ci toppaat ci yi nga xam ne ñoo gën ci xam-xam day mel ne yooyu nag da nga koy laaj ana ban moo ci gën boo leen doon boole ban ak ban a ci gën mu lay wan ne boobu moom ay fànn la yoo xam ne duñu la wax ne la bii ak bii moo gën bii moo gën bii waaye dañ lay wan rek ne la bu ci ëpp njariñ moroomam rek dal di koy gën moo tax ma ne aani la ma ci jiblu mooy xalal xasabi nekk na ci kem darajay bu ne nekk na ci kem jàppandalug bu ne xalal yaa huddaatu yéen way jub ñi nee na alaat yooyu nga xam ne ay fànni xam-xam nañ yoo xam ne ñooy jumtukaay yi lay tax a xam alquran ak xadis ñen yooyu moom nu ñu gënantee mi ngi tolloog benn bu ne njariñam na mu toll daal ne la kan naxwi lu mel ne naxwu bu ci am njariñ lay doon ndax naxwu fànn gu am solo la goo xam ne bu fekkee jàng nga ko te xam ko moom it da lay mën a indil ak jàppandal lool ci nga gis alquran man koo xam wala nga gis xadis man koo xam daf lay jàppandal it ba lépp lu ñu maasul sax du tee da nga ko mën a maas yow boo ko maasul tam boo ko bëggee jàng da nga ko mën a jàng te doo ko yàq ndax naxwu mooy fànn gi nga xam ne moo lay jàngal fan la maas ko war a tëdd ci baat bu nekk ak mu jëm naxwu ci lim gën a jàngale mooy baat bu ci nekk rek mu jëntalu baat ba lan la war a maas ndax day maas xaf di ca suuf wala day nasab wala day raf wala day jësam yu mel noonu mooy yi nga xam ne naxaw moom la lay jàngal ak itam bu dee nasab lan lay nasabe bu dee rafaa lan lay rafaaye bu dee jësam lan lay jësame yu mel noonu nga xam ne naxaw daal boo ko mënee moom da nga mën a fekk mbind mu kenn maasul nga maas ko te doo ci juum da nga ko mën a jàng itam buñ ko maasul te doo ci yàq kon fànn gu am solo la moo li ñuy wax tasrif moom it moo lay jàngal baat bi araf fi ci digg bi fan la war a maas lépp ci naxwu lim lay jàngal mooy arafu mujj wa ci baat ba fan lay maas waaye tasrif moo lay jàngal nag araf fi ci digg bi moom fan la war a maas moog araf yi nga xam ne ñoo ne ci njëlbeen gi kon ñoom yu am solo lañ ci wàllu googu wala arud ak arad moom moo lay dimbali ci way ba bu fekkee da ngaa bëgg a def ay bayit di way mu mën a peese wu ba nga xam ne ku xool way yi xam ne tege na ci aw yoon wal bayaani ak ilmul bayaan bii mu tudd nag ak maani bii mu jeexale bayit bi ñoom dañoo bokk ci fànn balaaxa su fekkee da ngay jàng ilmul balaaxa ci ngay fekk maani ak bayaan bi ak badix yooyu itam fànn gu am solo la bokk na ci yi nga xam ne mooy dana tax nga am ak dégg ci alquran wal lugatul arabiya bi mu wax ne lugatul arabiya nag moom it daf lay dimbali moom it ci nga mën a gis baat xam lan lay tekki nga xam ne daal boo koy xool kon ci njëlbeen gi lu mel ne naxwu bee mu wax ak lugatul arabiya mooy yi lay gën a yitteel ci njëlbeen gi ndax luga moom mooy tax boo gisee baat xam lan lay tekki su ko defee naxwu moo lay dimbali ca boo ci bëggee wax na nga cee waxe kon day mel ne ñaar yooyu ci njëlbeen gi ñoom ñooy ëpp solo teewul nag boo demee ba egg ci foo xam ne léegi loo ci gis rek mën a xam la muy tekki mën a xamit nañ koy maase ak nañ cey waxe yeneen xeetu waxin nag ya nga xam ne day aju ci balaaxa nag su boobaa lay laaj nga xam lu mel ne bayaan ak maani ak badi yooyu daf lay dimbali nag ci dëgg-dëgg seen uslubu waxin yooyu noonu waaye kon mën ngaa gis ne daal boo doon wax li ëpp njariñ moom daanaka mën ngaa wax naxaw ak luxa ci njëlbeen gi teew nag yi mu tudd yëpp rek yu am njariñ la yoo xam ne daf lay dimbali ngir nga mën a xam alquran ak xadis moo tax mu ne kan naxwi wal arudi wal bayaani
wa luxat al arabia wal maani wa afdalul amali sëñ bi jàll wax lan moo gën ci jëf wa afdalul amali li gën ci jëf nag nee na maa mooy jëf joo xam ne rek taaddadat li mun a laxoo ñeel ko fawaidun ay njëriñ nee li gën ci jëf moom yow mën a xam mooy jëf ju ëpp njëriñ moroomam rek dal di koy gën jëf moom la muy gëne moroomam moom mooy ëpp ga njëriñ rek ginnaaw boo xamee ne ku koy jëf na ko ngir yàlla te defee ko nañ ko diglee la ca des moom mooy ku ci ëpp njëriñ moroomam rek daal di koy gën daal ci ni misaal daa ne ka ilmin di ki xam-xam boo xam ne xat sabat sax na ci di def lii muy bëgg a wax xam-xam boo xam ne daa sax ci di def lii dara du ko gën mooy lan an jahli si jahlin maanaam xam-xam boo xam ne daa sax ci yadda faaw di jiñ an jahli si jahlin ci réerug boromuk réer boo xoppayn ak mbon xam-xam boo xam ne nit ki daal xam-xam bi daa ne ci moom tam di ko jàllelewaat di ci jàngale di ci yare nga xam ne daa dëkk ci tàqale nit ñi akuk réer di leen tàqale itam akuk mbon nee na loola dara melut ne moom wa kulli maa lépp loo xam ne rek yan faaw dana jëriñ li charachari ñel borom mu njub ak bépp xam-xam boo xam ne mën naa jëriñ nit ku baax bépp xeetu jëf boo xam ne mën naa jëriñ nit ku baax ndax xam-xam bi ngay jàngale loolu jëf la amal la yaa ngi koy jàngale di ci tàqale nit ñi ku réer waaye itam yaa ngi leen ci tàqale ku mbon ndax yaa ngi leen ciy tarbiya mu ne nag wa kulli ma ak jeneen jëf ju mën doon joo xam ne rek yan faaw dana jëriñ li charachari ñel borom mu njub kon jëf moom li ci gën rek mooy jëf ju ëpp njëriñ wama ak lépp loo xam ne it yu saf yi dana sellal alxal ba xol ba ne lépp luy laabal xol rek ci jëf ju baax yi ñu taamu ci la bokk daane te luy sellal xol nag waxu moom maa mooy loo xam ne uddiyu mu saxaleef na minhu ci moom te ne liy laabal xol moom foo ko fekk lu ñuy saxal lay doon wayen xulli la ak doonte néewaleef na ko sax xaalahu wax na ko alxakimu aji bare ja xikam waxoon na la saa bu waxee xaale rek imaamul Ghazali moom moo wax loolu nee na lépp luy laabal xol rek ci jëf yi am njariñ ci la bokk waaye ne liy laabal xol di ko tës gi foo ko fekk rek lu nit ki taxoo lay doon danga koy saxoo muy jëf ju baax mën naa bari mën naa néew waaye day laaj ak saxoo muy jooñu sa xol di ko fóot nànk-nànk ba sab xol set nga mën a yëg sa borom subhanahu wa taala wa kulli maag lépp loo xam ne saxula diis na ala nufus ci bakkan yi mais lépp lu diis ci sa bakkantam ci xeeti jëf yi xamal ne ci jëf yu baax yi la bokk te misli infaqin ndikki ak dundale li shaxsin ñeel jëmm joo xam ne baaxi la nay na mel ne koo xam ne yëgul ci boppam ak tàlli daal taxul mu sawar ci joxe alal nga xam ne bu koy joxee day diis ci xolam kooku nee na wet googu moo ëpp doole ci moom sax rakaat yu bari yu muy julli ginnaaw yëg na ne yàlla jox na ko lu mën a joxe te joxe ko daf koo jafe mu jihaat ak bakkanam ci nangoo joxe te yàlla tax ne loolu mu ëpp doole ci moom sax yeneen jëf yu bari jamono bu nekk rek la sa bakkan bañ ñaare muy ëpp njariñ ci yow dañu bëgg nga gën koo jëntal ca loola wa saw mi ak koor li sharhin ñeel aji foqale ki yaan dafa bëgg lekk lool ñaare koor mooy gën ci moom kooku koor lu baax ci moom lay doon nga xam ne moom ñaare tooglu ab diir daal te naanul baa mu lekk moom yomb ko te sax du doon xiif bu koy sonal waaye xemmim lay doon rek moom nga xam ne daa bëgg lekk noonu rek kooku daanaka muy nat bakkanam di woor day baax ci moom lool wal xumuli akuk giim muy nëbbu bañ a feeñ li mubtaqi shaharati ñeel aji sàkku ak ciwte wa tafdil ak gënal nee na koo xam ne daa bëgg a siiw fu mu toll rek day bëgg ñu di ko gis ak a dégg nee na ko mel noonu moom nëbbu moo gën ci moom li ñuy wax xumul muy bañ a feeñ fépp foo xam ne bu jàpp na ne bu fa demee fu ñu ko yëkkatee la baa fu muy siiw mu di ko moytu di nëbbu jëmmam di nëbbu boppam nee na moo gën ci ki nga xam ne dafa yëg ci boppam bëggu ko siiw koo xam daal daa bëgg nit ñi teg ko ca kaw rek di ko yëkkatee ka fonk ka dafi yëf daal ak ñi di ko dégg loolu moo tax ma ne wat tafdil bëgg nit ñi daal def ko muy ku baax koo xam ne ca kaw lañ koy teg fonk ko di ko waxtaanee ko tudd rek loolu moom bay wa rek muy nëbbu boppam incha allah kon bu ñu dikkaatee rek leeral sëñ bi lim ci teg muy li gën a bon ci jëf yi bu mu waxee li gën a baax ci jëf yi itam daf cee teg leeral li gën a bon ci xeeti jëf yi